li muy entraîné nee na bu ñëpp ba mënoo ko sax nee na mënoo ko sax. maa ngi oo Ismaïla ak Papa Ba. di wax encore une fois Tëngéej day war a jàppale mbëri Tëngéej. waaw surtout ndax nun drapeau Rufisque lañ yore Rio. te fii ay ndaanan kese fii ne. donc nag muy man muy sama morom. li tax tey jii ñu yem fii si làmb. mooy ñàkk a jàppale. lamb léegi daa am nu muy est-ce que li war yéen a ngi koy def ci dem ci autorité yi. waaw non du question autorité gis nga sa doom bu juddoo. li nga koy njëkk a defal mooy jëndal ko yére jëndal ko couche. taxawu ko xam ne kii sa doom la. def li war ci moom. bu la yàlla mayee nombal tànk li la war muy xaar defal si jeunesse bi ndax jeunesse bi ñoo la fal. ñun dañu war a jàppale. wallahi azim ndax li ñuy def dafa metti barki yonente yàlla Muhammad kon lii war mooy ñu jàppale ñu doomu Tëngéej jàppale ñu ñun ñëpp. Rio seul. waaw Rio seul. waaw Rio seul ñu gis ne dafa mel ni dafa am slogan bu bees Rio seul muy ngeen def benn blocus. def benn 100%. def benn mbooloo mooy doole. loo ñu mën a wax tey si loolu. Rio seul ñu ñëpp Rio képp ku dëgg Tëngéej si nga bokk muy góor muy jigéen te bu dimanche ba Rio seul génn taxaw ah. waaw maa ngi oo Amady président Kaari président garage Amady démb préfet woo na la maa ngi oo Baara Diouf mi nga xamante ni Njaayeen la dëkk Njaayeen doomu Njaayeen Baara Diouf bul xaar man ma woo la ñu ñëpp ay frère lañ ku nekk li la war def ko Baara Diouf ñu ngi lay woo si combat bi nga jàpp si jox nu ay blogi billet booy dem ndax ñun yow lañ am Njaayeen di woo Baye Diène Sembène encore une fois Baye Diène Sembène maa ngi lay woo nga jàpp si combat yi bu baax. ama neex ñu gis ne yàgg nga dugg Guédiawaye dugg nga bi mooy sa 3e fois te 2 fois yi nga ko dugg lépp neex la woo tey nga ñëwaat dalaat ci xale. non man waxuma la neex la wu ma de. non mais ñun lu ñu gis. non yow li nga gis waaw yow li nga gis yow la quoi. yow si question bi rek. lu mu yëgee Guédiawaye bëri nga ki nga xamante ni mooy guy gi. Paka Boy mu ngi nii gis nga tey. l'international. waaw ma ne. gis nga tey li ma lay wax. Tëngéej la ñu dëkk. ndeysaan Paka Boy ñëw na. waaw ndeysaan Lamine Samba. waaw tàcc leen Paka Boy tàcc leen Paka Boy tàcc leen Paka Boy. ndeysaan. tàcc leen Paka Boy doomi Tëngéej la lépp lu moo indi na ci Tëngéej. ndeysaan am na solo. waaw waaw. ndeysaan Paka Boy. waaw Lamine Samba. Rio seul. ndeysaan Rio seul. waaw Lamine Samba. sànq man maak yow sànq dafa am ci lu ñu doon waxtaanee te boobu yaakaar naa ne jëm ji yegg seegul man maa ngi koy door a gis man ne la man Rufisque tey ñaari jëmm laa fi dégg seen tur muy Ñaambay ak Paka Boy te musuma leen gis kon nag nee nañ lu baax rek a am solo te Sénégal nag mën nañu inventé nit lu ne ba mu des mbaax kon ñii bu ñu baaxee rek foo ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañu. yàlla bu naree defar day yàq man sama xel dal na léegi laa koy tudd di oo Paka Boy encore une fois gis nga jëmma ji xeebalul kenn bësam tey lii rek confirmé na la tey ñun liñ manqué woon kii dina si taxaw tey Tëngéej ñëpp dina dem stade ama neex lii ñaax la de. bu dee 10 millions wallahi atem dina ko génne ñëpp dem stade ama neex lii ñaax la. lii lan doon jooy ñun lii Lamine Samba ay tey lan doon jooy. ma li ma wax damaa ñor ay tey lan doon jooy. ba ñuy jooy ay tey yàlla indi na Paka Boy. Rio la jëm de Rio la jëm de Rio la jëm de ndeysaan Rio la jëm de Rio la jëm de Rio la jëm de loolu la ama neex wax waaw dama ne man dama kontaan dafa affaire yi ñuy dégg kontaan nañu non non ma ne dafa la
billahi kon mën nañ ne xel dal na. non xel dal na ba dalati. combat bi barki leeru alxuraan sama bakkan laa si teg. ndax lii yombul kii mooy sunu international. dëgg la ba pare investir Tëngéej doomu Tëngéej di si liggéey dégg naa ñaamu ndaw muy oo Poko Boy nee naa ko Poko Boy du wàlli waan bay say oom. mais est-ce que Poko Boy ñëpp moo def. confirmation ngi nii. ñun kii moo sunum jour. gën a jege gën a yey. gën a jege gën a yey buñ soxlaaye moom la ñuy gis. tey nag supporters yi lay waxal. ku añ na nga ñëw coxo kaar yaa ngi dina fi taxaw Poko Boy dinañu jox ay billets ñëpp dem stade mobilisé wu. ban ama neex lañ mën a xaar le 29 digganteem ak Niang bu Ndaw. requin de Rufisque. requin de Rufisque. requin bee ñëwaat. requin bi ñëwaat na. billahi requin bee ñëwaat. Poko ñu ngi lay gërëm di la remercier si taxawaay bi. ànd ak seeni. ndax yow tey. ak maar. ndax yow tey. bu ñu tekkee si sport tey. yow yaa tax. sunu écurie bi xeebaloo si kenn kuy bëre di nga ko jàppale. maar maa ngi lay gërëm encore une fois. siini sama siini maa ngi lay gërëm di gërëm El Hadj di gërëm Duudu encore une fois bu baax ndax man si njaboot bi laa bokk Fatou Gueye maa ngi lay oo rakku Poko Boy Fatou Gueye ak maman ngeen mobiliser wu Asel DSC ñëpp génn taxaw si combat bi. Poko Boy lii nag yaakaar naa ne yombul sànq ñu ngi la doon jëw si jàppale bi ngay jàppale mbëru Tëngéej ji parce que man nee naa ne plateau bu ma toog mbëru Tëngéej ñëw fa lum gàtt dina sant Poko Boy dina sant ñaambay te loolu vraiment nekk na lu rëy si ñun ñi nga xamante dañuy yëngatu si wàllu làmb tey sa frère muy ama neex tey jëb bés nga ñëw taxawaay bii rek yaakaar naa ne am na lu muy def si moom mooy sa rassurance mais loo mën a teg tey si loxoom ak loxo supporters yi lu gën a mën a dal seen xel. waaw contentement rek la si am. contentement rek lañ si am tey soo xoolee sport Tëngéej foog ñu delloo ko fa mu nekkoon ay champion ñoo fi juddu. tey doomu daangum ñu ngi koy félicité confirmé na ne Tëngéej ay champion moo fi juddu yoon nag du ñàkk gàllankoor mais aujourd'hui yàlla war na ne Tëngéej dañ koy delloo fa mu nekkoon mu fekkee ko ñu ñàkk fekkee ko ñëpp dinañ respecté doomu Tëngéej incha allah te ama neex jeunes yi fi doon kaasa yëpp da leen daan benn par benn te kenn yëkkatul kaseem si kaw donc tey dimanche ñëppay dem ñëppay dem. Rio la jam de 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 daa mel ni sa xel dal na. Rio sama xel dal na. sa xel dal na. sama xel dal na. ñoo ngi lay bëggee. Poko Boy dina jënd 10 bloc. rendez-vous dimanche. 10 bloc bu biir dina ko jënd. rendez-vous dimanche. dem stade. rendez-vous dimanche. fa lay yem nag. rendez-vous dimanche. ah mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaaw jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak gaaroo gaar ragal lu dem gaar mu Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024 2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jàmba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy Gui laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu Tëngéej ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye Niang bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 €. Sponsor leader Makan ni 1xBet numéro 1 du Paris.